yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. asalaamaaleykum ami internet Nouvelle Vision TV 313 comme niñ leen ko waxee woon rek saa su ne ci seen rubrique Facha Actu nag nee nañ leen saa su ne rek dañ leen di andil artiste bu bees ak fu mu mën a nekk rek dañ koy jëli andil leen ay jaar-jaaram ay jalooreem fii ba tax na tey am naa fi ki nga xamante ni mooy Pape Macoumba Mbaye yaakaar naa ni boo leen gisee kanam gi rek di ngeen xam moom mooy kan ndax kat jot naa tëggal ki nga xam ne mooy Tyson ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Gambien ak Colifay et cetera jot na nekk ci ki nga xamante ni tamit mooy Papa Doudou Ndiaye Mbengue damay bàyyi Pape Macoumba Mbaye mu présenté wu rek nuyoog askan wi. asalaamaaleykum maa ngi nuyoo di nuyu Sénégal gépp di nuyu sama mbi jàmm yi di nuyu sama mbokk yi di nuyu sama mbokk artistes yi di nuyu nag sama soxna si ngeen xam ne moom ngeen fekk ci kër gi. bon muñal ma lool jàppale ma lool ba dara du dara. waaw may ñaan yàlla njaboot gi ma am moom yàlla na ci yàlla teg loxo moom fekk seen njëriñ waaw man nag maa ngi juddoo Tivaouane dëkk Tivaouane quartier Kouliky Diagne ñu naan sama papa bëj géwél Maodo Mbaye ak Macoumba Mbengue waaw man fa laa soqi ko Ngoné Ndiaye mooy sama yaay man su ma neexee damay tëgg su ma neexee damay way waaw parce que sama yaay macha allah tey ku xam Ngoné Ndiaye xam nga sama yaay yàlla nag xir ma nekk ci sabar yi donn ko nekk sama deret aw ma meneen métier nag mu dul moom lu ma am ak teraanga bu ma am ak nit ku baax ku ma xam moom moo ma ko jox ginnaaw yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur. macha allah ñoo ko déggandoo Pape Macoumba nga ni Pape Macoumba mi ngi tëgg foo ko woo mu wuy si la ndax kat yaakaar naa ni doomu géewul war na mën loolu yëpp. ñu bëgg a xam exact ban année nga commencé def lii wala ak naka nga ko dundee. waaw man nag bon bi may tëgg sabar dama juddu suma kër fekk sama papa nekk bëj géwél boobu ñoo ngi nekk ci jamono Abdou Diouf président Abdou Diouf. boobu maa ngi nekk classe soog a dugg école 6e bon sama papa amul benn meeting bu mu tëgg Abdou Diouf moo dem ñëw Tivaouane sama papa xëy na war a tëggi sabar yi manqué boobu jamono jooju ñoo ngi wax tungu ni ma daw école dama ànd ak sama papa dem ca teeru ba bon nekk xale bu ndaw nag bon sama papa jox ma tungu ni mooy bi ma mbalaxee tungu ni nag maire yi xam nga rek xale buy tëgg te man ko nekk xale bu ndaw day bëri ñu lay sopp day bëri ñu la bëgg maire yi commencé ma takkal sama ndigg te xaalis maire yi commencé ma may xaalis ma tàmm xaalis te man moom ay ree sax damay jàpp damaa dugg école semaine bi ma bàyyi jàng topp sabari. macha allah waaw mu mel ni don la ci yow. waaw jàngoo ko fenn. da nga judd rek mën ko. macha allah ñu bëggoon a xam ñu dégg ni ka tëggal nga ki nga xam ne mooy Tyson Eumeu Sène et cetera ma bëggoon a xam rek sa digganteeg Tyson. waaw kooku day suma xarit di sama mag. di sama genwaal di sama lépp. macha allah ku ci mel ni moom ak Thierno Ndom Ba borom Pikine ci laa bokk. ñii samay nit ñoo xam ne yàlla damaa boole ñoom ma seq ak ñoom teraanga. damay dugg sax ci diggante boobu ku ci mel ni Thierno Ndom Ba. xëy na Pikine la dëkk fii la juddoo fii la yoroo mais tey dafa def loo xam ne Pikine tey jii kenn jox ko moyen sax bu mu koy defee mais xëy na ci dooleem la koy defee. bi jàkka ji feesee ndox Pikine am ndox. moo jël ay machine am ñu ngacc ndox yi ànd ak ay rakam Ousin maa ngi nuyuwaale Ousin di nuyu yaayam di nuyu waa këram yëpp. ñu ngacc ndox yi ànd ak man mi bëgg géwél di seen géwél jël ay ndimbal ay matelas dindi ay teraanga lépp jox ko te bëgg sax ku ko wax. waaw kooku tamit dama ko ci dugaale ci biir. parce que li may def xëy na dama ko doon man ko mu nekk suma deret mais yàlla dama cee booleeg ay nit ñu baax. yàlla suturaal na ma nag xaw ma cigarette du ma tux cigarette. du ma naan xaw ma caaxaan. waaw lu dul fonk sama sabar waxtu julli jot ma liggéey ñëw jàpp julli ak sama njaboot. macha allah ñoo ko déggandoo ndax bi ngay tëggal Tyson jamono yooyu. amoon na loo xamante ne maanaam dundoon nga ko ak moom mu doonoon lu la metti ci sa àddina wala mu doonoon lu neex bëgg nañ ko xam. non man nag wax dëgg yàlla ak yonent bi xëy na bi mu bàyyee làmb sax laa bàyyi tëggal mbër. wax dëgg yàlla ak yonent bi mbër mu ne ñëw nga fii sama kër. mais man naa bàyyi làmb parce que nit booy ànd ak moom ngay ànd ak moom ci ngor da ngay seq sàmm ngor loolu téye ngor bi. boobu bu neexee nga ànd ak moom bu naqaree nga ànd ak moom. bi mu bàyyee làmb laa bàyyi tëggal mbër. mbër mu ne gaara ne fii sama buntu kër bëgg ma tëggal la mais sama ngor mooy ma tey may tëggal beneen mbër parce que bi ma àndee ak moom di seq moom teraanga ji war ci man yëpp def na ko ba jëm yàlla tey ba ki dem dama def sama anniversaire yëguma ko sax sama doom yi ñëw ni ma papa tey la sa anniversaire
sama soxna wax ma ko bi ma ko envoyé photo yi ma suma rakk dafa la ñoom xaalis ñoom gars yi artistes yi ma envoyé ko ci guddi gi xam nga teraanga mooy teraanga lu gaaw gaaw mu yëkkati teraanga bu bari yónnee ma ko ku ci mel ni Coro Ndomba di sama nit koo xam ne tamit bon vraiment dafa sori ci man trop waaw xam nga kon ñun dafa jot tey ñu di koy wax borom nagu gàmm yi ci man borom xar yi tabaski yi ci man borom ndimbal gi ci man muy Coro Ndomba mel ni Tyson ñu yàlla damaa boole ñaar ñooñu macha allah mu mel ni sa biir wax nga ba tudd xaali mu nekk sa rakk d'après que li ma gis mu nekk sa rakk ngeen bokk ndey ak baay ngeen bokk milieu bi ngeen di def xaali tey mu dem ba mu mel ni moom lañ gën a dégg ka yow wala mu mel ni dafa déplacé wu dem ci ki nga xamante ni mooy Waly loolu naka nga ko dundee ak moom waaw mais sant yàlla sunu borom sant yàlla parce que nit boo yoree say rak uuf say rak nekk ak sa mag sunu mag bu naan Birima tey man xëy na Birima sunu mag mooy sunu taawu kër mooy sama taawu papa maa topp ci moom mais Birima dafa yëkkatoon xale yi tey may ma xale yi dénk ma xale yi dem voyage yi dem tukki ma def ci ñoom nag fulla ak fayda gëm sa bopp fonk sa bopp personnalité ak gëm say waajur fu waxtu julli jot nag ak loo tëgg bu la dem may ay milliards na nga teg sabari dem jàpp ba seel dem julli ji parce que suñu waajur loolu la ñu jàngal bon kon tey sant yàlla suñu borom parce que Pamba Coumba moom ku ko déggul dégg na ko fi ne ba tey maa ngi sant yàlla am yàlla boole maag samay nit maa ngi tëggi samay programme maa ngi am sama wërsëg ñi ma war a seqal maa ngi seqal ñoom kon damay ñaan yàlla sax man su ma waree nekk milliardaire samay rakk nekk milliardaire parce que bu nekkee milliardaire rek man ma noppalu. macha allah loolu neex na mu mel ni Pamba Coumba sa diggante ak Doudou Ndiaye Mbengue tey actuellement yaa ngi tëggal Doudou Ndiaye Mbengue yaa ngi ànd ak moom fu nekk yéen a ngi dem tournée fu nekk Doudou Ndiaye Mbengue moom ndax bi ngay dugg ci moom dafa xam ni yow da nga bàyyi làmb complètement tëggatoo mu jël la wala yow yaa fa dem moom mu xam ni wala moom moo la soxla ba fekk si la fi nga toog. non suma mag la ku jigéen ki jur papaam ak ku góor ki jur sam papa ñoo bokk ndey ak baay. macha allah suma mag la ñoo bokk benn baay ñoo bokk benn kër suñu cosaan Tiwaawan ñoo bokk benn kër papaam mooy sama mag papa. bon bi may tëggal Tyson xëy na bon xam na ni boobu maa ngi ci Tyson mais tamit yàqulu ma dara parce que tey da ngay xool Tyson bu musaana bëri tey balaa bëriwaat ata yi ñëwaat yàqul ma mu nekk sama mag te mag ju baax mag ju fonk ay rakkam moom it bon la ngay dàqee kéwél mu dem ci àll nga dàq mu dugg ci kër gi waaw moom tamit di mag joo xam ne dama koy ñaanal yàlla defal ko jàmm parce que mag ju bëgg ay waajuram di fonk ay mbokkam moom it bu tabaski jotee sax day seqal ay rakkam ak i mbokkam waaw moom bu sañoon bu gëstoo sax su ma gisul sax du am lu ko neex waaw moom mooy loolu daal sama grand. macha allah mbokk internet Nouvelle Vision TV 313 ñoo ko déggandoo ak ki nga xamante ni sunu papa la vraiment mën naa ne yàgg na si art bi ancien la fi. tey rek Pamba Coumba ma la doon laaj milieu showbiz bi ni mu jaxasoowee nii tëgg bi ñii di def lii ñii di def lii lan nga ñu su mën a wax ak lan leeral nga ñu su mën a andil. tey waaw xam nga danoo wax artiste. artiste dafa am. te nit lépp lu muy dugg war naa def doon. lu mu donn même boo ko doonu sax na ko jàng ba xam ko président damay toog fii sama kër fii di dégg ay sabar sama soxna président damay mere damay dégg tëgg moo xam ne day mel ni ci deret la ci man damay xunt damay mer énervé waaye yow mi de xam naa sonn nga jàmmoo ñuy tëgg seen tëgg mi nga mer nii ma ko déedéet deret la ci man donn la ci man la may dégg moo ma neexul su ma sañoon su ma koy dégg dama ci kontaan am na ñu mën a tëgg loolu macha allah mais tëggkat gaaw maa daaneel de. macha allah gis naa la dégg naa say jaloore sa biir wax da nga ne tëgg bi ñuy tëgg moom moo la neexul maanaam yow tëgg bi ngay def lii sax nan la tudd bii nii. kii mooy ndeer. kii. dégg nga son bi. dégg naa. kii danoo jënd der. wat der. toog sumeeku yow. wat suñu der ba mu set sol bu rafet teg suñu ataaya kii bari na géwél yoo xam ne tey jii boo leen woowoon tey ji teg leen pour ñu fooral la lii nga teg ay milliards yu bari dul la ko fooral macha allah tey kii bant bi dimb la der bi deru bëy la peeg bi niim la yettu kel sax lan ko daan defee mais yettu kel c'est que sec bi mu sec ak bant bi mën na toj bant bi te niim moo gën a nooy ñu changé ko def ko pay ñu def ko pay léegi. macha allah. tey jii bari nay géwél fii ci Sénégal. boo leen jëloon ñu leen kaay leen ngeen foral mi lii xett ko ñett ngay xett avant lii kii mooy fer li ci biir. ñu naan ko géewal ma. boo géewee
lépp lu ñëw day tegu ci kawam. macha allah. mais lii xale yi danoo yàq lii. parce que sama kër boo duggee sama kër nii su ma la wanoon samay sabar doo fa gis sabaru jëmbe parce que tubaab bi bu ñëwee da daan wut lii aar tubaab di laaj lii sabar. nu ñuy fooree nu ñuy defee ak noo koy liggéeyee noo koy rabbee noo koy yëgalee noo koy daajee bay dégg son bi dégg nga son bi. dégg naa ko. boo yoroon téeméeri sabaru jëmbe. téeméeri sabaru jëmbe. ma yor 10 sabaru peeg yi. doo dégg sabaru jëmbe kii ngay dégg. macha allah macha allah. te lii xale yi comme que bëgg nañ ko nan ko jàngiwaat. presque da ngay gis ay xale yu dem tëggi programme ba ñëw. guddi gi bu ñu tëddee dañuy wequ rek di waxtu rek. parce que li nekk ci biir moo bari alalu jinne la. presque nga tëggi programme ba programme rëy programme neex lool xale bu jigéen bu mel ni macha allah xees pecc jug ni bërët pecc nga daw teex ko xamoo ko nga teex la jinne la. foo tëggee programme sabar jinne nga fa toog. kon kii boo koy def war nga ko mën a doon aar nag dafa yaatu léegi. ku nekk dugg na ci. géwél da daan toog ñun bu njëkk dañ daan toog programme géew xew am ñu toog suñu kër demuñu fenn jàpp suñu njàmbur dañuy jékki-jékki rek oto garé ah grand ñun de dina bëggoon nga tëggal ñu benn xew nga ne ah fexe fan ñu noo ko tëggee man la 100 000 mais du ma weesu 5 pièces wala 7 pièces. macha allah. gis nga sabar gi kii dafa am ñaar ndeer kii mooy ndeer mais képp koy tëgg programme ci àdduna bi nii kii war nga cee am ñaar boo déggee ñu naan ceebu jën danga naan loolu mooy mbalax ndeer ki lay yeewal ndeer di la mbalaxa ndeer ak ki yor ndeer gi ci kanam ñaari ndeer lay doon boo ko yeewelee kii teel ko nii lu ko neex lay tëgg. macha allah. mais xoolal géew yi léegi ba géew yi ba xale yi ay sabari jëmbe la ñuy teg di tëggee benn ndeer. macha allah. sama papa bi muy tëgg avant muy am na benn maire boo xam ne mi ngi dëkkoon Tivaouane mais bi danaan taasu ay laabaan fecc mais bu demee tey ba mu mënatul fecc mais bu toogee ci seize am na galañ boo koy tëggal te du jóg fi mu toog. déedéet day fecc lu ko neex ci seize bi. dafa am benn mbapat ba amoon rii 10 Mbay Sàmb bi daan yor Balla Gaye boobu ndongoloo moo daan woy mbapat bi maa ko daan tëgg boobu Farba Ngom mii di ànd ak Macky Sall tey jii mi ngi woon fii ci rii 10 ak grand jóga ja maa ngi koy nuyu Pelissé di nuyu waa rii 10 yëpp mbapat boobu bu nu ma saan a toog su ma tëggasul mbapat mi kenn du dagg biyee bu ndongoloo tëggul ci suuf way kenn du dagg biyee Ousa Sow fa la jaar Ma Sène Abdou Diouf ambulance boobu Balla Gaye mii boobu ba Balla Gaye xale la Boy Bambara jógee pa Boy Bambara du ma ko waxal mukk lu amul yàlla na ko yàlla may wér te yàlla yëkkati ko suñu baay boobu ci barke Serigne Babacar Sy Malick fekk ma mbappatu école 9 ñu invité woon ko fa pa bi ñëw fekk ñu teg sabari di tëgg pa bi daal di dugg si kon nag léegi dañuy présenté suñu papa Boy Bambara mu bàkku sama fit ni tël pa Boy Bambara ñëw ba ci ndënd mi ma toog ni ma goos na nga def man ko papa maa ngi nii damaa naqaree tëggal de man ko papa waaw naqare ngaa tëggal waaye ñëwal man doomu géwél pire laa li may def dama ko doon mu ree ni ma est-ce que mën nga maa tëggal tëb ma ni ko tëb ma tiit sama xel dem sama papa lu nit di doon rek lu waaye di jàng yàlla na moo ko ba mu des ko libéré sama xel dem sama papa ma daan dégg sama papa am galen bi muy tëgg tëb rek man ko acca papa ñëwal ma sama rakk yi nekkoon ci ginnaaw ma am gaam bu ma leen jàppaloo gaam bi sama papa daan jàppaloo man leen téye leen ma foofu mais bi ma tëggee Pa Boy Bambara dafa tëb te kii seen kinda ki jënd wuran ki seen kinda ki jënd wuran ki teskin ten wuran te kii seen bagante ki jënd teskin Boy Bambara teg am mère bu ko sànni sër mu ñëw ba ci man takkal ma sër bi lan ko may lépp man la ko may ma kontaan xam ne lu ay di jàng nag bon na mokk mais léegi aar yàqu na trop xam nga ni laabaan daam dënd mu koy tëgg laabaan yi tey bu la mayee tey borom kër ñu jébbal la sa borom kër ñu xëy woowi géwél bi su ma tegee ndënd est-ce que man mii mais wóor na ma woon ne su ma tegee ndënd mi war a tuus su ma neexee mën naa xam ndax li ñuy woote caw nekk na caw wala nekkul caw mën naa ko xam. ah bon. barke Serigne Babacar Sy Malick sama Serigne bi ma. raw macha allah. su ma neexee mën naa ko tëgg ba gën dem sama yoon nekku ci. mais su ma neexee te li may tëgg wóor na ma ni lii kii li ñuy woote nekkul doon la. boo ci est-ce que xam nga ni boo ko tëggee te xamoo ko boo ci tëccoo ba korog ngay dee loxo boobu di wér laabaan tuus dafa am tey boo nee làmb ja mbër mi da nga koy tuusal bu nee chef de quartier fal nan ko da nga koy tuusal tey bu nee buur
da nga koy tuusal. macha allah. tey ndëpp bi ngay dégg. mais tuusal da nga naan nan sàjji mais daa am ñu ko moom. soo ma ko dem tëggaloo nii léegi du ma ko tëgg. barke Serigne Babacar soo ma tëggaloon 1 milliard du ma ko tëgg. bëggoon naa nga may ma ko de parce que man tamit Nouvelle Vision dafay ñëw pour lépp leer. waaw xam lépp. c'est que problème bi mooy tey gis nga boo déggee ma la ndëpp. tey man moomu ma ndëpp. waaw dafa am aar dafa yaatu. ku ci ne dafa am loo xam ne yow yaa ko moom. tey boo nee Bargny nga ni waa Seng-Seng waaw ñoom seen maam la Daawar Mbay bu la neexee ñoom mën nanoo tëgg ñoom ndëpp mais tey génération bi géwél yi fi nekk ni tey. man est-ce que wóor na la boo leen joxoon léegi 50 000 la kaay tëggal ma ndëpp léegi ñu tëggal la ndëpp te xamuñu lañu tëgg lu mu doon non barke sëñ Babacar Si non lu garaaw laa lay wax nii te sama tëggaloon 1 milliard du ma ko tëgg parce que moom ma ko du ma ko def woon nañ ma fii ci cité bi juróom-ñaari galañ bu ma tus ko sama xaalis bari du ma ko tus parce que moom ma ko tey su ma demoon ci ndëpp léegi mbalax te bokk ba njëkkee tëgg parce que kay tëgg ndëpp dafa ànd ak fameem ànd ak waa këram préparé ay waa këram programme bi may tëgg tey ak programme bu ma mën a tëgg damay tari ci sabar gi auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin amin qul wallahu ahad allahu samad qul wallahu ahad allahu samad qul wallahu ahad allahu samad lam yulad wa lam yulad tari ko ba saari àgg ba saari mat est-ce que xam ne damay aar sama bopp aar ñi ma àndal ci ginnaaw ginnaaw. macha allah. da ngay léemu. aar sa bopp aar ñi nga àndal mais da ngay dégg programme ñu rek wura gi daa caa kii rek commencé programme ba dem moo tax nan ko jàngiwaat. macha allah parce que tubaab bi bu Musaana ñëw day wër sabar ñun man tey jaar naa Pikine mais dama yoroo HLM 5 sama kër papa Balnar Mbeng papa du Ndiaye Mbeng mais dama nekkoon ci Pape du Ndiaye Ross. bu spectacle dama doon joué ji lépp dama doon joué ji mais ndeysaan bi muy dund waxoon na ko nee na ban demee ba jël sabar Baara Mbay ju yeewu ju takku ngay yeew Baara Mbay nit ju fecc lu neex nga boole ca clavier boole ca guitare fa la aar yàqoo clavier doon ko xam ci musique mais xamuñu ko ci Baara Mbay wala ceebu jën foo mos a dé magum géwél moo ko wax mu mere la te magum géwél mu dem programme fekk sabaru jëmbe sam papa ndeysaan avant muy dund avant muy gaañu sama rakk bi sama benn caatu yaay xam nga génération bi dem jël sabar gi dem def ko sabaru jëmbe sama papa dugg ci kër gi ni ko way ku moom lii maas ne ko papa man maa ko moomul ko affaire wala kaana yi lii mooy lan yor ndànk dem jël la set ni ko tere ni ko génn ko ci biti parce que xamuñu ko lii mooy cosaan lii mooy aada fooral téeméeri sabaru jëmbe ñu indi bii 5 rek déggal son bi fi ne boo yoroon léegi fukki sabaru jëmbe ma yor bii ak benn cóol ak benn mbëmbëng doo dégg ñooñ macha allah parce que yàlla moo def loolu ci lii kon nit li olof Njaay daan ku wàcc sa ànd boo dem fekk ca borom toog nan bàyyi àndu jàmbur yi terewuñu kenn nag ku tëgg waxuñu bu kenn tëgg mais boo ko bëggee te mu nekk sa xol dama laaj ñi ko xam ñu wax la ko ak fi ngay jaar métier dañ koy jàng wala nga doon ko. macha allah ami internet Nouvelle Vision TV 313 ñoo ko déggandoo yaakaar naa ali suñu papa Makumba Mbay wax rek war na yee bépp xale rek bi nga xamante ni yaa mi ngi foowee lii ndax moom kat nee na foowee ko ci biir waxam nee na métier am la xam nga liggéeyam la moom la am te yaakaar naa du ko foowee te am na lu mu jot a ñamal léegi nii mu neex torop ma bëggoon rek nga bàyyil xale yi benn message boo xam ni tey dina leen yee ci àddina tey dina tax tey képp ku ko doon foowee dina ko bàyyi mbaa mu dem jàngiwaat ko mbaa mu def ko formation ba mën ko soo ko. loolu laa lay wax sànq si ci biir wax. bu njëkk géwél da daan foor sabar nii xam nga lii. su ma ci amee 10 wala 11. def ko nii parce que kii day sangu bant bi day sangu comme ni ngay sangoo. ah day sangu comme. bant bi day sangu. chaque jour da nga koy sang. heure bu ma dindee lii ba war koo defaraat. da ngay jënd diw tiir. diw ko ci biir ba mu tooy xëpp. mooy dundal bant bi macha allah waaw mooy dundal bant bi ba pare xam nga rek waaw li ci waay mën a wax lépp daal. en tout cas mi ngi noonu mais nan ko jàngiwaat ñu dem roy xam lan la même buñ ko bëggee seen xol dem ci ñi ko xam ñi nga xam seen bàyyi da koo donn ñu donn ko buñ ko bëggee seen xol tamit ñu laaj parce que buñ ko deful leneen mën na leen cee fekk de am na ay dof yi nekk ci biir te lu leen dof loo li la de
soo comprendre nga. non lii la parce que dañ koy foowee di ko caaxaane bu njëkk da nga daan foo 10 sabar 11 sabar tëggi programme teg ko mais géer da lay xool nga teg sabar yi rafet géer nga teg sabar géer xool la nga sañse lu rafet teg sabar li mu aar mu am aar lii mooy mèche mu am aar nga sol lu rafet teg mais bala ngaa wax ak géer gi yëkkati alal la may la. macha allah mais na nga mën a yor sabar lii di dund ci lii jox la lu ne. nga benn mën a kaan moo xam ne dugg ci biir nit bu nga bëgg nit may la sa alal. non du la may alalam. macha allah. buy dégg xew am na ci koñ bi. sama kër gi ma dëkk ne xew am fii ci mu budd kër bii soo ma yëgalul doo fa dem. dëgg la mais léegi da ngay gis sa xew mu am léegi nga jikki-jikki xool yow bala ngaa woowee géwél bi fay ko sax téeméeri géwél toog te woowoo leen ñiy taasul la ñu yow mais kon ñun léegi fu ñu jëm fan la ñu jëm ngénte bu am nga yenn da ngay gis ñu yenn ay sabar yenn tamaki bongo lu ne wër xew ba 2 heures du matin te boo toogoon aar bi la yàlla jox mu nekk sa métier mais non métier mi noble la. ñun ñii suñu bàyyi dem nañ ci Makka am nañ ci kër dem nañ ci lu ne. non kii kenn gënu koo nekk noble de. macha allah. non nit non ankay noo xam nga dëgg dafa neex nit a ngi xëy di yeewu 5 heures du matin di liggéey fajar teel 1 mois yow nga tëdd ba midi yeewu naan kafe sangu nit fekk la fi léegi nga am ci teraanga ju bari. dëgg la. mais doo ko fonk. dëgg la boo ko xamul dama jàng ko nga dem ci ñu ko xam. macha allah ñoo ko déggandoo Pape Macoumba wax ji rafet na kàddu yi rafet na vraiment am nañ mbégte ak contentement invité la vraiment te def nañ ko tey nga yeeñu ci lu bëri macha allah dama lay bàyyi rek nga tàggoo ak askan wi. waaw dafa am koo xam ne nag dama koy gërëm muy Thierno Ndomba. nekk koo xam ne dafa nekk fii ci Pikine di jàppale doomu aadama yi di def social bëgg naa sax incha allah ngeen xamante ak moom. incha allah dañuy xamante ne. waaw parce que nit la koo xam ne jàppale na doomu Pikine te bëggul kenn ku ko wax. di gërëm Ousin rakam di ñaanal yaayam Awa Diallo yàlla bàyyi ko fi ak waa këram bëgguma lim di lim ñaanal ay magam ak ay soxnaam yi ci kër gi ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm di nit ku baax mi ngi ci ngénte yi mi ngi ci dëj yi mi ngi ci màggali mi ngi ci gàmm yi te ba ma yàlla booleeg moom ba tey nag rëccuma ko di nuyu tamit Mouhamed Ndaw Tyson sama xarit sama mag su ma newoon kar léegi woo ko léegi mu wuyu ma sama bëgg-bëgg mi ngi ciy taxaw chaque jour moo ma jam kooku damaa jam mook Thierno Ndomba ñaar ñooñu ñoo ma jam ba tax na mënumaa génn mënumaa toppati kenn mënumaa demati fenn mbëri ñëw sama kër fi bari na de mais taratuma ko sax dama di ñaanal sama yaay ji fi nekk nag yàlla bàyyi ko suñu kanam parce que suñu papa dafa génn àdduna temps yii passé yàggul di ñaan yàlla bàyyi ñu fi suñu yaay ji ma ñaanal sama soxna si nga xam ne tamit moo ma jural samay doom di jàmbaar géer la géwal laa géer la may géwal bi ma koy jox tey jii lu ne déggoon na ko tey mu toog di muñ damay ñaan yàlla nag même su ma ko defalul dara sax njabootam defal ko dara ci barke sëñ Babacar Sy loolu lañ doon ñaan mbokk internet Nouvelle Vision TV 313 comme niñ leen ko waxee woon rek fépp fu artiste mën a nekk rek dañ lay seeti muy tëggkat muy fecckat muy leneen ak leneen yaakaar naa dinañ la seet si andi ko fii Nouvelle Vision TV ngeen xam moom mooy kan exactement dama leen di jox rendez-vous beneen jour beneen heure ak beneen artiste ni ngeen ko bëggee rek saa su ne da ngeen ma koy bindal ci commentaire yi